maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm di rakki Serigne Touba ci mbokki boppi Serigne Touba yi moom rek moo dem seeti Serigne Touba Gabon te jamono jooju tukki yombul woon. soo demee ci téere bi nga xamante ni Cheikh Abdoulaye Dieye moo ko bind, Serigne Mandiaye Diop mi nga xamante ni moo àndoon ak maam Cheikh Anta borom gaawaan doon toppatoo passeport yi. li njabootug Serigne Mandiaye Diop nettali nee na tubaab yi dañoo bëggoon a gàllankoor maam Cheikh Anta dem gi bëggoon a dem Gabon seeti ku tedd ki Xaadimu Rasuul. nee na bi ñu duggee ci bato bi départ Ndakaaru, capitaine bi jot na ndigal xamal ko ni ko am na benn passager bu nekk ci biir bato bi muy maam Cheikh Anta borom gaawaan, ngir bu ñu amee escale ñu wàcce ko. mu jot ndigal loolu, maanaam ñoom nee nañ maam Cheikh Anta mi ngi ci biir bato bi mais nañ ko indil ay gàllankoor ba du dem seeti Serigne Touba Gabon. moo tax Serigne Moussa Kani mbërum Serigne Touba mënee si koo daan ma ngay takkay ndombaam ca pays diiwaan. waaye maam Cheikh Anta dafa waajaloon boppam lool. mu jël aw walis woo xamante ni da cee def marchandise mu riche am solo lool, te tubaab dafa bëgg lu luxe, tubaab dafa bëgg lu riche. maam Cheikh Anta bu mu jëlee valise bi muy dem waajal boppam def ci ay marchandise. ci nettalu Serigne Mandiaye Diop boobu nee na bi capitaine bi ñëwee di lunjutu mooy wër, ci français mun nañu wax recherche, di xool ba dugg ci cabinet bi nga xamante ni maam Cheikh Anta borom gaawaan mi ngi fa. bi tubaab bi yemee ci bagage yi nag daal di tiit daal ni waa lii nag maam Cheikh Anta ni ko man maa ko moom. mu ne ko da nga ko yittewoo, mu ne ko waaw, mu jox ko tubaab bi. après tubaab bi di lijjanti nu muy def ba rawale walu si ndax bëggul ñi nekk ci bato bi gis ko, waaye moom ma ngay fexe ngir rawale bagage yi ba kenn deetu ko gis. maam Cheikh Anta ba ni mu àggee Gabon laajaatuñ ko, contrôlé wuñ ko, ndax ki nga xamante ni moom la ñu waxoon ngir mu saytu maam Cheikh Anta ba gis ko, wàcce ko bato bi ngir teg koy gàllankoor ba du seetu Serigne Touba Gabon, moom bagage yi moo ko yitteel muy walis bi, moo def marchandise mu riche moomu te maam Cheikh Anta defoon ko si. mu jël bagage yi wàcci dem réer. te xoolal exploit boobu nga xamante ni maam Cheikh Anta exploit na ko ngir jéem a dem Gabon, te jamono boobu tukki yombul. waaw tukki yombul, rawatina nit ku ñuul. maam Cheikh Anta àgg Gabon, bi mu àggee Gabon ca Lambaréné gisanteeg Serigne Touba, loolu mi ngi nekk 1900. Serigne Touba bëgg lool ci gisanteeg gim gisanteeg rakkam ja di maam Cheikh Anta borom gaawaan, kontaan ci lool. maam Cheikh Anta moom tamit kontaan ci magam jim gisanteel di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. 11 novembre 1902 muy bi Serigne Touba jógee ci tukkeem bi wàcc Ndakaaru, maam Cheikh Anta teeru ko ak maam Cheikh Ibra Fall. am na ñuy wax ni sax Serigne Touba dafa yónni ndaw ci mbooloo mi, muy bi mu ñëwee ci port bi ci Ndakaaru jóge ci tukkeem bi Gabon, yónni ndaw ni dem leen wool ma maam Cheikh Anta. maam Cheikh Anta ñëw, bi mu ñëwee yéeg ci kaw bato bi laata Serigne bi wàcc, ñu gisee. loolu nekkoon am mbégte lool, ndax maam Cheikh Anta dem na seeti Serigne Touba Gabon ci anam yu metti lool, teewul dem na ba gis sëñ bi. waaye bi Serigne Touba jógee ci tukki bi maam Cheikh Anta teeru ko, nee nañ 3 weer lañ ca teg Serigne Touba door a ñëw Daaru Salaam, muy ngan gu rëy googu ngeen dégg ci histoire yoonu murit. te ngan googu noonu la ñu continuer di màggal at mu jot, muy màggalug Daaru Salaam, muy gisante Serigne Touba ak maam Cheikh Anta bi Serigne Touba di ñëw Daaru Salaam ci 1902
moom la ak njabootam ay sëtam ay taalibeem ak bépp taalibe murit di màggal boobu ba tey. waaye wax nañ maam Cheikh Anta lépp lu dagana jëfandikoo rek jëfandikoo na ko. daf daan waajal nag ba ci gileem ngir di ko jox tan yi seen wàll muy ngan gi nga xamante ni doon na ko ganale Serigne Touba. ginnaaw bi Serigne Touba jógee ci tukkeem bi moom maam Cheikh Anta mu teeru ko ba pare sëñ bi ñëw Daaru Salaam di ngan goo xamante ni histoire yoonu murit du ko fàtte mukk. moom la ñuy màggal chaque année ca Daaru Salaam. kon yàlla nañu yàlla fayal sunu jàmbaar jooju di Serigne Sidi Muxtaar maam Cheikh Anta borom gaawaan di borom dërëm ak ngërëm ci taalibe gi nga xam ne nekkoon na ko ci Serigne Touba ndax Serigne Touba moo ko féete woon mag waaye da ko joxoon léppam ba mu jaraloon ko lu ne. may ñaanal tamit sama waajuru góor Mbaye Guèye Syll mu yàgg fi lool te wér ci taataan gi nga xamante ni taataan naa ko ci lii ma leen di nettali ndax daanaka lépp lu may wax ci soir rek ci moom laa koy taataane. gis naa am mbokk muy commentaire sax di wax naan kii li muy wax lépp dama leen ci Xam Sam Réew TV la ko jële xamu ci dara mais dama ree rek tontu ma la ndax yow moomu di wax lépp lu nga xamante ni yaa ngi koy seetaan Xam Sam Réew man maa la koy dugalal nga koy seetaan ndax durant ñu defar chaîne boobu noonu man ak sama waajur ñoo si liggéey kon defe naa ni même su ma ko si dee jëlee ñëwaat di nettali sax njëriñ la ndax foofa yaakaar naa ni ku fa dem di rootee doo juum ndax xam-xam dong lañ fay wax ndax sama waajur lu tolloog 40 ans mi ngi koy gëstu ci mboor waaw moo tax daanaka léeg-léeg ngeen gis kenn wax ci mboor mu génn tontu ko nekkul loo xamante ni pour defante la waaye nag 40 ans nit am na ci njaboot ba am ci sët moom da koo gëstu kon bu gisee loo xamante ni day yàqu mboor kon tamit da koy jubanti. ngeen ñaanalal ma sama waajur Mbaye Guèye Syll mu yàgg fii lool te wér ba yàgg ñoo génn ci mboor jaa ngeen jëf.